ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar ci saabal tomb.com tey la altine fukk ak juróom-ñaari fani baraxlu atum junne ñeent téeméer ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook altine ñaar fukk ak benn fani mars atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar tolloo ko juróom-benn fukk ak juróom-ñaari fani nor xibaar ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fës ci xibaar yi njiitu réew mi Macky Sall mënula am ñetteelu pal bu ñu sukkandikoo ci Mody Gadiaga moom ma yoonal bi xam na ne bind bi leer na nañ kenn mënula def ñaari pal yu toftaloo mbirum Sweet Beauté yëf yi tàmbaliwaat na yëngu ci wàllu yoon tax na ba Bassirou Diomaye Faye ma ñu daloon ca RFM di xam ne dafa jotoon bu yàgg yoon yënguwaat tuuti njiital Pastef li Adji Sarr di tuumal siif te yoon di ko bàyyi xel booba ak léegi xamle woon na ne ñaari weer a ngi yooyu demul torlu ji muy mbir moo xam ne Mody Gadiaga di yëngu ci wàllu yoon xamle na ne àttekat bi mën naa jël yeneen dogal yu gën a diis mbokk yi kon li mooy tax ñun xibaar yi bés ko texar ñe des na dal ci ñaareelu xaaju xibaar yi jeexale ko seen wopp bii dina xeli bu ngeen ne kiis ñu ko yéen ci yaatal gi Mame Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay bi njëkk ci yaatalu xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci Jàmm FM ci natu guy jàmm ak ci rajo Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ca Mouhalim Info ak ca Darmanko FM ak Darmanko TV kon mbokk yi xibaar yi da ko dis koy door rek lu soxal njiitu réew mi mënut a def ñetteelu kay di kàddu yi Mody Gadiaga moom ma xereñ bi ci wàllu yoon nee na sart yi leer na nañ kenn mënut a am ñaari yu ay yu toftaloo te kenn mënut a soppi ab àtte ngir sart bi mooy ko maanaam amul genn settee ci sart bi ñu teewlu ci Serigne Bara Gueye nu mu gën a yaatoo. bu nu sukkandikoo ci Mody Gadiaga yoon wi waxul ci diirub kay gi waaye ñaari pal yu toftaloo lay bañ ndem sax bu seen diirub kay gi wuute kon lay woowu ngir amal ñetteelu kay mbaapal wérul benn yoon moom ma xarañ bii ci wàllu yoon xamle na ne coow li dëgg mooy ndax sart bu yees bi tukkee ci wettug ndiisoo yu atum ñaar ju nekk fukk ak juróom benn ya dana dox ci ay gu njëkk gu atum ñaar ju nekk fukk ak ñaar ga Mody Gadiaga nee na lii mooy waroog sart yi ci seen jamono bépp sart bu yees day dugg ci soppi sart ba mu fa fekkoon ci doxalin ca saasa ba noppi di wéy nag di doxal ci li ci kanamam ca sil du dimanche la ko xamle ci boobu la jotaay nee na itam tey jii warees naa bàyyi xel dogalub ndeyu sarti réew mi ca février atum ñaar ju nekk fukk ak juróom benn te ñoom ñu tënkoon ca ne kay gi ñu nekkoon te mooy kayuk atum ñaar ju nekk fukk ak ñaar settee nañu ko ci sart bu yees bii maanaam du ca laale loolu moo tax ba coppiku diirub kay goog atum ñaar ju nekk fukk ak juróom benn gi doxaluñu ko ci paluk atum ñaar ju nekk fukk ak ñaar ga lii day firndeel yoonaluk njiitu réew mi ndax ci sembu yeesal ndeyu sàtti réew mi amoon na ab dogal buy wàññi diirub kay gi ci jële ko ci juróom-ñaar ba juróomi at te waroon koo doxal ca saasa ndiisoog ndeyu sàtti réew mi tëbal boobale dogal kon ayuk atum ñaar ju nekk fukk ak ñaar boobu sart bu mujj bi laalu ko xanaa ak walbatiku am ci loolu mooy la mu daane lay kàddoom. jërëjëf Serigne Bara di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey ci xibaar ñu wéy jéeje ca Pikine Icotaf am njàngaan bu ñu fekk mu yeew buum ci baatam ñu teewlu ci sëñ Mouhamed Lamine Ba nu mu gën a yaatoo. muy aw tiis ak njàqare mu am ca Pikine Icotaf néewum ndaw lu toll ci ñaar fukk ak juróomi at la ñu fekk ñu yeew buum ca baat ba ci biir école 3 ki mbir mi dal ci kaw mu ngi bàyyi ko keddu ko te yaram wi seetluwuñu lenn luy wane ne da doon xeex wala ñu ko doon fitnaal di li E-Media leeral moom jàngaan bi nag wax nañu ne laata muy def jëfam ji fasaloon na ca xëtu WhatsAppam di xamle li sabab xaroom googu mooy baayama melul na mu war a mel moo tax te du nitu dara fonkul njaboot faalewu leen Al Amin Saabal. jërëjëf Serigne Mouhamed Lamine Ba di ko jaajëfal bu baax a baax mbirum Sonko Adji Sarr Bassirou Diomaye Faye nee na dafa jotoon yoon yëngu tuuti soxna Nogay Bey dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. mbir yi moo ngi yëngu ci lu jëm ci tuuma ak siif ay yoon ak tëkkurey gi dox diggante Ousmane Sonko ak dàmpkat bi Adji Sarr
attakat bi waral lu ñu tu mbir mi woolu na borom barab bii di Sowét Boté Ndeye Khady Ndiaye ci talaata 22 mars bii ngir déglu ko. Bassirou Diomaye Faye xaarutoon lu yées loolu bi ñu koy dalal ci waxtaanu grande jury bu RFM njiital kàngam Pastef fii lii la xamle. yaakaar naa ne dafa jotoon yoon yëngu tuuti xaaruma lu dul déglu yi am ni mu waree te ñu bari leen it ngir sémb wi féete wet bu ko defee Sénégal am dal nekkin wu gën rawatina ci wàllu politique gi. waaye ko jug Pastef gi moo ngi leeral ne yemuñu dong ci mbir moomu lee ndax yeneen i biir taq nañu ci te war nañu leen a leeral ci feeñu mars yi fukk ak ñeent nit ñàkk nañu seen bakkan nee na yaakaar naa ne ni ñu bëggee mbir mi féete wet ngir dëgg gi fees noonu it la saa Sénégal yi jaaxle ci gis fukk ak ñeent saa Sénégal ñàkk seen bakkan ci seenu ndaw te fekk ba léegi genn lu ñu tu ubbeeguñu ko ci ngir xam ñi ko sookee. waaw Kumba soxna Nogay Bey di ko jaajëfal bu baax lànkug Sonko ci bañ a torlu ji Mody Gadiaga nee na àttekat bi mën naa jël ay dogal yu gën a diis yooyu noonu Dame Diop sa Touba ci ay leeral. njiitul langu Pastef lii di Ousmane Sonko mi nekk ci loxo yoon ci lu ñu ko jiiñ ne moo siif ay yoon ànd ci ak xuppe kii di Adji Sarr xamle na ne ñaari weer a ngi nii torlu jiwul ni ko yoon sàkkoo. bu ñu ko laajee ca mbir moomu ci jataay bu Ziri de Dimanche ca i rajo layookat bii di Mody Gadiaga xamle na ne su fekkee ne danga nekk ci loxo yoon bu aajowoo ay torlu ci jamono jii fii wala feneen su fekkee ne nit ki deful la ko war am na ay daan yu ko mën a dal àttekat bi mën naa teggi saytu gi tegal ko daan bu gën a metti di li layookat bi wax ci fàttali way ndere wi yëkkati waat nañu ko ak li ñu woolu borom barab bii di Sowét Boté ngir déglu ko ci talaata ji 22 fani mars Dame Diop sa Touba ngir saabal. mi ngoog Dame Diop sa Touba di ko jaajëfal bu baax ëttu Pekkel bu Louga jenn waaye la ñu fa tëj juróomi ati ndungu siin ngir mbiri siif soxna Fatima Zahra Fall dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. ëttu attekaay bu Louga tëjlu na ci àjjuma ji juróomi ati ndugg siin jenn waay ju am ñeent fukki at ngir doon jéem a siif as ndaw dañu ko àtte ci jëf yu xewoon ci fukki fan ak benn ci avril ci atum 2020 ca daara di ab gox ca Linguère bu nu sukkandikoo ci ki jëf ji dal ci kawam te am ñeent fukki at bis boobu benn yaxantukat a ko yeb ci daamaram ginnaaw bi nag ci la ko gàcc jaar ci yoonu daara wuti Linguère ngir yàkkataan ko mu dolli ci ne ay nit yu yégoon ci sareet yaayam ci mbir mi gis ko yére yu xottiku mu tëdd ci suuf ba noppi di jooy ba takk der yi yëgee mbir mi ci woote bu ñu xamuloo kumu ci lañu wàccee ca barab ba weti fukki waxtu ak juróom-ñaar ngir jël si waa ji ëttu attekaay bu Louga tëjlu na ci àjjuma ji juróomi ati ndugg siin jenn waay ju am ñeent fukki at ngir doon jéem a siif as ndaw dañu ko àtte ci jëf yu xewoon ci fukki fan ak benn ci avril ci atum 2020 ca daara di ab gox ca Linguère bu nu sukkandikoo ci ki jëf ji dal ci kawam te am ñeent fukki at bis boobu benn yaxantukat a ko yeb ci daamaram ginnaaw bi nag ci la ko gàcc jaar ci yoonu daara wuti Linguère ngir yàkkataan ko mu dolli ci ne ay nit yu yégoon ci sareet yaayam ci mbir mi gis ko yére yu xottiku mu tëdd ci suuf ba noppi di jooy ba takk der yi yëgee mbir mi ci woote bu ñu xamuloo kumu ci lañu wàccee ca barab ba weti fukki waxtu ak juróom-ñaar ngir jël si waa ji ba mu jàkkaarloo ak àttekat bi sa yëf bi li mu xamle mooy ndaw si da cee àndoon siif amu fa ba mu gisee nit ñi ci la tàmbalee xuloo ak man di li mu xamle toppekat bi li mu sàkku woon mooy ñu tëj ko fukki at ngir siif waaye layookati waa ji nanguwuñu loolu teg ci sàkku ci àttekat bi mun na saxal dogal boobu te mooy mbirum siif ndax ni ndaw si layee dara jubu ci ba tax na ëttu àttekaay bi tëj na waa ji juróomi ati ndugg siin ngir doon xaw wi suturas jàmbur. waaw Kumba soxna Fatima Zahra Fall ba tey ci xibaar yi lu soxal wàllum politique langu awale gu El Hadji Abdourahmane Diouf ànd nañ ci dogalu bokk ci jongante yi tànn jàmbur yu fanweer ak benn fan si atum 2022 ci seen ndaje mu njëkk ma njiitee doon amal ci fukk ak juróom-ñeenti fani mars atum 2022 ci seen dal ba ci Sacré-Cœur 1 langu awale gi ci teewaay seen njiit docteur El Hadji Abdourahmane Diouf ànd nañ ci xalaatu bokk ci jongante yi tànn jàmbur yu fanweer ak benn fan si atum 2022 di li mu xamle ci ab yëgle ci loolu langu awale gi ngi woo mboolem langi politique yi mboolem mbootaay yi ak képp nit ku ngir ñu ànd taxawal lëkkatoo gu am doole ngir mën a jël lu ëpp ca toog yi ca ngombalaan nga ci ngoonuk jongante yi langu awale gi ngi woo itam mboolem askan wi ci ñu bàyyilee lëkkatoo gi ci bëgg a bokk ci ngir ndamul démocratie teg ci pexe
am ngomblaan gu taxaw ngir Sénégal gépp ñi ngi soññu nag mbooleem seeni farandoo ak seeni soppe ñu takku taxawu ci fépp fu ñu mën a toll ci doxalin wi. ak saabal tombukom xibaar yu wér te wolof yi. jaajëf maam Cheikh Mbaye ci xarala gi di ko jaajëfal bu baax kon mbokk yi bala ñoo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi dañuy dikk ak yéen ci xibaar bu soxal njàng ak njàngale kippaango jàng wolof ñett ñoom doon nañu def seen nattu yi ci jàngu benn bi nii lañ juróom fi tëddee nag téeméer ak ñaar ñoo doon def nattu yi juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ñoo jàll tolloog juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yu xos ñaar fukk ak juróom ci téeméer boo jël fukk ak ñett ñoo jàllul tolloog fukk ak ñaar ci yu xos juróom-ñaar fukk ak juróom ci téeméer boo jël di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal mbooleem ñu jàppoon ci njàng meek njàngale mi ak dongo yi nga xam ne ñoo ci kiilu bokk yi kon lii moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bu ngeen nekk kii ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi lay doon. ñaareelu xaaju xibaar yi dañ koy door rek xibaar yi tàggat yaram yi ñu ci ànd ak Serigne Mor Mbaye Serigne Mor Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ginnaaw ba nga saafoonteeg mbokk yi ana tey loo indil gaañ ci xibaar yi tàggat yaram. jërëjëf Serigne Asbil Kane ginnaaw bu ma la fayee nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb comme xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy door rek njuree fi raw gàdduy Sénégal nii la tëddee. ci gaaw bi Tëngéej ak AS Douane moo am ndam 1-0 Mbour moom dafa ñàkk ci kanamu Linguère 2-0 Dakar Sacré-Cœur ak Casa Sport moo ko daan 1-0 ci dibéer ji Seneps ak US Gorée moo am ndam 1-0 Njàmbur ak Jàmbaar moom Jàmbaar moo fa wane Njàmbaar daan ko 1-0 Jaraaf ñàkk ci kanamu CF 2-1 tey jii ci altine ji Géejawaay ak Pikine ñooy laale bu fukk ak juróom-benni waxtu jotee lay doon. Serigne Asbil ñu wax ci raw gàdduy France Paris Monaco duma na ko démb duma yu rëy te metti dóor ko 3-0 baru gëbl ak France gi daal moo ngay xultu. Metsi bu Pape Matar Sarr moom dafa daanu ci kanamu Reims di ay jafe-jafe yu tegaloon nag ci kaw Metz ñoom daal ñoo mujj nërmeelu démb ci kanamu Reims ci jël bu rëy 6-1 njuree fi raw gàdduy France bu ñu ko tegalee nag boole ko daal yépp nii la tëddee Reims moom moo daan Metz 6-1 Bordeaux daan wala mu daanu ci kanamu Montpellier 2-0 kon Bordeaux Montpellier moo ko daan 2-0 Lorient ak Strasbourg 0-0 ndam demul ndam dikkul ay kii di Angers moom moo daan Brest 1-0 Monaco daan Paris 2-0 Serigne Asbil Kane ñu wax ci raw gàdduy Italie Juventus moom am na fukk ak juróom-benneelu ndam yu mu tegale ci raw gàdduy Italie ñoom nag ñoo nekk ci ñeenteelu toogu gi. raw gàdduy Angleterre ya la ñuy wax Leicester gu Nampalys Mendy moom am na ndam ci kaw Brentford ginnaaw nag seen ñaari lajj ci seen jongante yu mujj yi Leicester mujj na am ndam démb ci fanweereelu bëccëg gi ci kanamu Brentford 2-1 kubu Angleterre ba la ñuy wax nag Crystal Palace moom gu Cheikhou Kouyaté tëcc nañu Everton démb xaajub ñaareel bu mujj bi. ñu des foofee ca Angleterre wax nag ci Jürgen Klopp moom nag àdduna ci ñàkk wureeg sa Sénégal bi di Sadio Mané mu ne daal Sadio Mané dafa aajewoo dallu ngir waajal ñaari jongante yu am solo ak barok Sénégal. Serigne Asbil Kane ñu daaneel ak raw gàdduy Espagne Barça moom duma na démb duma yu rëy Real Madrid jox ko daal 4-0 ñu ànd ak moom ñibbi fa nu jóge woon Barça kon daal moo nekk gun nag ci ñetteelu toogu bi Serigne Asbil Kane lii moo fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi ñu di la sant te di la gërëm tey sant mbokk yi doon topp nag di nu may nopp ci saabal tomb com di leen wax wéy leen di ñu topp xibaar yu wér te wóor fii lay bawoo ci saabal tomb com. cant ngërëm ñeel na la Serigne Mor Mbaye di la jaajëfal bu baax ci xibaar yi tàggat yaram yi am solo yooyu mbokk yi kon dañuy xuus ak yéen ci kenn po wi dina xel yi kon maam Cheikh Mbaye may ñu xalam. Librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam
faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. ñi kii ñu ko baaxoo ànd ak yéen saa su nekk seen wopp wi dina xel ñi ci ànd ak Serigne Modou Niang Serigne Modou ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci jotaay bi ginnaaw ba nga leerlee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loo indil gaañi. jërëjëf Serigne Asbil Kane maa ngi lay fayum nuyoo waaye di la jaajëfal ci aajure xibaar yu leer yi ak ci dalal gi tey nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabal yi ak seen wopp wii di na xel Serigne Asbil li ñëw ci waat fi bàyyi woon muy lan mooy ngaadew ak tookóor ngaadew nag danga am ab tool am loo fa def ca bëggoo jur gi yàq ko ca amoo loo ko ñage danga koy ngaadew mooy dangay gas am pax wërale ko dangay gas mu wër tool bi loolu mooy danga ko ngaadew ndax ñagoo ko tookóor nag mooy toolub kër rek tool bu sës ci kër gi nga xëy da ngay génn ci buntu poot bi rek yegg ci tool bi buntu poot mooy buntu ginnaaw buntu bi génn ci ginnaaw kër gi kon mooy tool bu sës ci kër gi mooy tookóor waat yooyu gaa ñu bari tekki nañ ko soxna Mariama Mbacke di yaay soxla ngir bu Saabal tekki na ko ak sëñ Mamour Fall ak Baye Cheikh Daaru ak ndonga bopp ñu ngi leen di jaajëfal baax ci tekki gi kon ñëw seen waat tey muy lan mooy muquraas ak naxti ndaw acca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. librairie xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli di ko jaajëfal bu baax moom Serigne Modou Niang ci waat yu gànjar yooyu mbokk yi kon loolu moo buural xibaar yi di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal mbooleem bari gi jàppoon jirgéey ba mu yemb dalee ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna Khadija Ndiaye moo fare woon ci lotaabe gi feggoo ci Aji Baara Gueye Serigne Mame Cheikh Mbaye moo fay woon ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar yi ca rajo Daaru Mooti FM ak ca Jàmmo FM ak ca Mouhalim Info ak Darmanko FM ak Darmanko TV ak ca Bambay TV ak Kipangoog WhatsApp canal info kon mbokk yi nu yendoog jàmm nag des koy suuxat. Saabal Tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof Saabal Tombukom wolof rek.